mel na ni buñ demee ci alxuraan mi ngi nettali ne suñu borom subhanahu wa taala ñi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko def na la nettalil xissay ñi la fi jiitu woon waaye nag jubluwaay bi du lenn lu may nga dëgëral sa pas-pas wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaadak ginnaaw bi mu ñu waxee itam ne fadakkir fa inna dikra tanfaul muminin ni ngeen di fàttalante ndax fàttali gi dana jariñ way gëm ñi ci biir loolu itam ba tey ngay gis muy wax ne moom suñu Boroom subhaanahu wa taala nit ñu baax ñooñu seenu nekkoon fi ci kaw suuf te seen dund gépp ñu jeexal ko ci liggéeyal seen Boroom subhaanahu wa taala buñ demee ban ne jóge na fi bu leen yaakaar ne mukk ñoom dañ fay jóge déedéet waaye ñi ngi wéy di des ci seen xabaru sunu borom di leen dundal di leen wërsëgal moo tax alquran di wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaau inda rabbihim yurzaqun te ci biir loolu am na benn arabi boo xam ne wax na ne ñoom gaay yu baax yooyee foo xamee ne wàcc nañ ci jamono ak tab dana fa feeñ ñu xewal gu yaatu lool waaye itam ak leer gu kawe lool dana feeñ ci feeñ giñ feeñ ci jamono te yëmu ci waaye barab yuñ nekk itam barab yooyee dana naat lool ba mel ni ab taw ñu ko waxee ne ko lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xallan nada waalat fi ljawi anwaaru tustaaquhum kullu ardin yamdinuuna biha ka annahum bi baqaa'i llahi amtaaru nga xam ne arab yi bi mu waxee loolu mel na bi ñaari bayit yooyu yamee ci Ahmadul Kabir Mbay bu Luga da caa yokk benn bayit ngir taaral wax ji ne ida laqaytahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqat kat dahra aw daab ne gaa yu maax yooyu saa yoo dajeeg ñoom ci jamono benn nga siyaare leen nee na suñu borom subhaanahu wa taala ci seen barke la lay tàqaleeg mboolem bakkaar yi biiru jamono Cheikh Mamadul Fadal itam mel na ni booba bi ko Cheikh Mamadul Kabir Mbay waxee bay doowu xëy na daa mel ni dañoo jamonante woon dañoo toogaay dañoo bokkoon jotaay Cheikh Mamadul Fadal yokku ci wenn bayit di wax ne is bi ziyaarati alqa kullu makrumatin wa yantahi bil liqaa'i al faqru wal aar ne ñoom kat saa yoo leen siyaare wala nga daje ak ñoom da nga am teraanga ju yaatu lool waaye nag doo ci yam daje gi nga daje ak ñoom ci la ñàkk ak gàcce di jax takk ci yow kon nga gis ne ñoom ñu baax ñi duñu wéy di des seeni jëf di am tasir ci kaw suuf ndax seen fonkoon guñ fonkoon jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak jeexal ku ñu jeexaloon takk seen dund ci jaamu seen borom subhanahu wa taala mel na ni bu ñu xoolee ci xoqal bu kaawu dangay gis sëriñ bi wax ne ñoom seen jóge fi àgg na ci sax guddi yi ak bëccëg yi ak suba yi ngoon yi ak weer yi dañ leen di jooy ngir wéet gu ñu wéet te lenn waralu ko lu may jaamu yàlla guñ daan def ci kaw suuf ndax barab boo xam ne ñoo nga fay jaamu suñu borom subhanahu wa taala bu barab boobu dana puukarewu ci barab boo xamee ne defuñu ko war sëñ bi di wax ne tabki layaali alayhim washuhuru maan misla al asiyi bi wajdin wal xuduwaati nga xam ne li ko waral mooy kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati te mel na ni sax am na waykat boo wax ne ñoom na nga xam ne nekkoon gi nekkoon ci ci kaw suuf saa boo demee ba dégg ñu ne nekkatuñ ci tekkiwul ne ñoom dañ fee jóge ndax ñi ngi des di dund nga xam ne daa wax ne ida qulta amwaatan falasta bi kaadibin wa in qulta axyaan falaysa mufannada dal ne saa yoo xamee ne ñoom
suñu borom subhanahu wa taala dogal nañu jóge fi boo nee jóge nañ fi dana des na ko dëggal waaye boo nee jógewuñ fi itam kenn mënu laa wér ndax tamit boobu nga xam ne aay boobu nga xam ne jiital nañ ko ci wax ko te suñu borom subhanahu wa taala wax ko kon mel na ni Cheikh Mouhamadoul Amine moom foofu la bokk ba tax na ñu mën a am tawféex ci am jotaay bi mel nii mën ko ci fàttali ndax noonoon na nit yàlla ku kawe lool te fonkoon jaamu yàlla lool te daan liggéeyal sëriñ bi radiyallahu anhu te mel na dañ ci ñëw incha allah waaye itam ak dundam gépp mu jeexaloon ko ci jaamu boroomam subhanahu wa taala kon ñu ñëwee ci xamle kan mooy Cheikh Mouhamadoul Amine ban année la gane jamono kon lu jiiti gane jamono gi am na fa ko yàlla jaarale muy fan muy ci ñaari waajur yi tedd muy kan muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak soxna Aminta Lo fekkee ne Cheikhul Xadim la radiyallahu anhu moom fardan alam la ñëpp xam ne moom kenn du ko sikk te doy na sëkk rek ñu ne kan moo la meññ nga ne Cheikhul Xadim ndax ku ne xam na li ko indi woon ci kaw suuf nga xam ne du lenn lu may jaamu boroomam subhanahu wa taala ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñëw ngir yeesal diine islam bi nga xam ne diine ju ràppoon la woon diine ju tumuranke la woon moo tax muy wax ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu qarra wa inni ahmadu diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi mujaddidu diine jooju nga xam ne mooy lislaam fa suñu borom subhanahu wa taala daan moom laa ñëw ngir yeesal ko te suñu borom moo ñu xamal nañu képp ku sàkk jenn diine judul diine islaam suñu borom subhanahu wa taala du ko nangu wa man yabtaqi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu te képp koo xam ne itam yàlla dogal na muy tànn jenn diine ju mu war a tànn mooy diine islaam ndax inna diina inda llaahi l-islaam kon day na sëkk rek ñu ne Seexul Xadim mooy sa waajur te mel na ni kii ñuy wax sax Cheikh Ibrahima Diop al-Mas'ari lim seere ci sëriñ bi rek buñ ci amee daanaka day daal di tënk am laaj boobu ndax dafay wax ni bi muy tagg sëriñ bi di ko tagg ba mu yàgg dafa wax ne ku mel ni sëriñ bi daal na ngeen xam ni deesu ko gis ci arab yi wala ajam yi wala nit ñuy wax ni wala nit ñi nga xam ne ci lay waxee ne fa mithlu cheikhi laysa yura li urdin wala ujmin wala suudin wa biid te ginnaaw loolu am na beneen bayit woo xam ne ña ngi ci bañ koy wax ne giñ na ci yàlla ne doonu Seexul Xadim yi ñëpp ci yoonu Iblis dañuy faat wallahi lawlaahu maata annaasu kulluhum ala tariqati Iblis alladi sanada te loolu day méngoo li Seex Moussa Ka waxoon ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu bu doolu kono tukkeem bi wala nasaraani te kon billaahi ñëpp dem ñiraan kon doy na sax ñu ne kooku moo la meññ bu ñëwee soxna Aminta Lo mel na di it sëriñ bi radiyallahu anhu tànnal na soxna Aminta Lo tànnal na Cheikh Mouhamadoul Amine soxna Aminta Lo muy waajur wu tedd woo xam ne fa mbokk yi itam ci askan kenn du ko jàng ndax bu ñu waxee ne foo bokk nga ne kokki ku ne xam ne waa kokki seenu fonk jaamu suñu borom subhanahu wa taala ak seen doon ay xaafidul Qur'an ak seen doon ñu am diine am ngor am fit am jom ndax boo xoolee ni mu bokkee ci kokki da ngay gis ne Cheikh Amadou Muxtaar Ndumbe mooy waajuru Modou Fa Xujja di waajuru Njaga Isa di waajuru Xarimaam Jóob moomu nag moo jur soxna Aminta Lo kon ak bokkam foofu ci kokki lu wér la loo xam ne kenn mën ko sikki waaye nag kokki googu mu bokk Cheikh Amadou Muxtaar Ndumbe moomu sëriñ bi radiyallahu anhu seere ci moom rek doy na sëkk ci jasaa u sakurun atuf ndax
mi ngi cay wax ne si Amadou Muxtaar Ndumbe képp koo xam ne jamonante na ak yow ci kaw suuf wala boog ci Kajoor mu doon sab sang kon doy na sëkk rek ñu ne kooku ñu ne foofu nga bàyyi ko muy soxna Aminta Lo waaye itam mu bokkaat itam ci beneen askan mooy ndaam ndax ku ne xam ne soxna Xarimaan Jóob soxna Aminta Yàlla fa Jóob soxna Aminta Yàlla Yàllaloo soxna yàlla kii Yàllaloo Ali Seneba nga xam ne kon foofu ak bokkam ci ndaam lu wax la te xam ne ku ne xam ne ndaam ak seenu njàmbaare seenu fonk jaamu yàlla seenu sàmm seen diggante ak seen borom kon tey la sëkk rek ñu ne ñaari askan yooyu ci nga bokk kon la alquran di wax ne bu ngeen demee bay ba am suuf su baax am jiw bu baax di ngeen am gàncax bu gàncax gu baax ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi walladi xabuta la yaxruju illa nakida kon kooku moo meññi soxna Aminta Lo muy soxna kooku moo meññi Sëriñ Ahmadou Alamin muy soxna Aminta Lo bu ñëwee nag ci feeñu jamono Cheikh Ahmadou Amin wax nañ ne mi ngi amee ci atum 1891 bu dee dëppoo na ama hijriya 1309 la ñuy wax ñu taxu sun waaye nag mu am tawfeex yu feeñe feeñe jamono fii ci Touba te ku ne xam na ne Touba sëriñ fonkoon na ko lool ba àgg nañ ci daan wax ne jamono yu nekkee ci tukki bi barab yi nga xam ne fa la daan nekk saa buñ ne ko diw ñëw na te Touba la jóge da koy fonk lool ngir jóge gi ñu jóge Touba waaye nga xam ne itam lu jiitu loolu bu koy sanc it sonnoon na lool moom sëñ bi sonnoon na lool ci Touba ak bëggoon ak yàkkamte woon lool dëkke ko te loolu boo xoolee ci xasidaam yi dangay gis muy ñaan borom subhanahu wa taala ne ko sax sama dëkkuwaay daal boo ko dee def na nga ko def muy Touba ba xaw wajaal ilahi maskani Touba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad nga xam ne kon Touba googu la si amul gën a jamono waaye itam bi mu gënee jamono fii ci Touba itam wax nañ ne ay xarbaax feeñ na ci xarbaax yi ci feeñ sëriñ bi dafa woolu ki ñu wax sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ sëriñ Masamba Diop Samb sëriñ Ndaama Abdourahman Lo ak ki ñu wax si Ibrahima Fall ne leen boolem li ngeen doon wut ci yàlla dan ngi indaale leen loolu taw feex la ju yaatu joo xam ne si Ahmadou Amin dikkee na ko ci jamono bi mu ganee jamono itam waaye agsi ci waxtu bis boobu nga xam ne ñu baax ñi fa la ñuy jaar muy bisub tudd sëriñ bi ci boppam moo ko tuddal boppam sëriñ bi ci boppam moo ko tuddal boppam ba noppi tuddee ko Mouhamadul Amin Mouhamadul Amin mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na sëriñ bi ni mu fokkee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dañ sax di wax ne bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci fàtteloo ko sax lii di bëgg ay doom ak alal yu ñooñ maxan mahabbati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada te wax gi ñu waxoon ne sëriñ bi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul na ci li ko indi woon jamono waxal na ko boppam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo sàkku ma di ko liggéeyal rama rasulullahi min ilahi kaw ni qadimuhu wa abdullahi yonente boobu nag nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee Cheikh Ahmadou Amin mooy kan mooy ki sëriñ Tuubaa di wax ne nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin qalilun habibun mislahu laysa yu'lanu mooy yonente di ndawal suñu Boroom subhanahu wa taala te gën ci jaam yi waaye itam tey sang ci mi def yëpp tey ab xarit tey soppe te ku mel ni moom du feeñ ba ilaa yawmi diin te bokk na ci alquran li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jikko ji rafet wa innaka la ala xuluqin azim sëñ bi it ci la taggewaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci muqaddamat yi nga xam ne labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla ne na ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay ki nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo la defal mbalaanum tedd nga ak kawe ak ngëneel waaye nag defal nga am jikko ju tedd joo xam ne lot na ci mbindeef yëpp ñu am kon kii la Cheikhul Khadim tudde Cheikh Ahmadou Amin
Muhammad ku ne xam na ko bu dee al amin gi nag mudaaf waaye ni mu al amin bu nga di firi mooy koo xam ne dañ ko wóolu te loolu bi muy am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax fekk na nubuwa gi ñëwatul boobu nubuwa gi ñëwagutoon ndax bi mu ganee jamono ñu gis aw melokaanam ak aw doxinam ak taaru jikkoom ci la ko ay mbokki boppam tudde al amin kon looloo tax ñuy wax Muhammadul Amin bi nga xamee ne nag sëriñ bi tudde na ko Muhammadul Amin ci la wéy nag des ak waajuram wu tedd woowu di soxna Aminta Lo nekk ak moom di ko defal ni ñuy defal ak tuttañ ñu namp waaye nag diir bi mu nekk ak soxna Aminta Lo di diir bu gàtt nga xam ne wax nañ ne 1891 bi mu gane jamono at la ci teg rek muy 92 soxna Aminta Lo daal di wuy ji boromam nga gis foofu tumuraanke gi nga xam ne si amoon amin tel na koo def ci tumuraanke gi ñàkk waajur bu jigéen waaye it bi nga xamee ne nekk naag lu mat at soxna Aminta Lo mu wuy ji boromam subhanahu wa taala ci la ko sëriñ bi yëkkati nag jox ko soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mamadou Fadal ak soxna Mariama Kunta nga xam ne ndeysaan fa la dem àggale fa am ak nampam xam ne sax wax nañ ne da ko booy waat ki ñu wax Sëñ Moodu Maamun ba mu fa demee nag wax nañ ne nekkaan na fa ab diir sëriñ bi yëkkati ko joxaat ko ku ñuy wax soxna Faati Ball Soxra fa la nekk ba mata dal jàng bi matee dal jàng itam jëmmi sëriñ bi ci boppam moo ko dalal jàng moo ko dalal jàng te gis ne li nga xamee ne sëriñ bi dalal na ko jàng itam ci xarbaaxi Cheikh Abdoul Amin te mel ni ak seeku ci sax waaye da ngay gis ne sëriñ bi daa wax ne na ngeen koy bindal xaraf yi rek waaye bu leen koy solal ci njàng ndax man ngeen a bind xaraf yi rek mu gis ko waaye baatin moom xam na ko ba pare te gis na loolu taw fi xal yoo xam ne Cheikh Abdoul Amin am na ko bi ko sëñ bi dalalee nag ci la ko yëkkati jox ko sëñ Maam Cerno waaye li waral loolu it mooy natt bi nga xam ne dal na ci kaw sëñ bi mooy tukki géej bi nga gisaat foofu tumuraanke gu Cheikh Abdoul Amin ak njabootu sëñ bi di Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Moustapha moomu moo bokk ak Cheikh Abdoul Amin benn waajur wu jigéen muy soxna Aminta Lo bokkaat itam ak Cheikh Mamadou Fadal ndax soxna Awa Bousso mi nga xam ne moo ko nàmp la jëmmi nàmp boobu rek taxaat nañu bokk waajur wu jigéen nga gis na kon Cheikh Mamadou Amin bokk na ci ñaari wàll yëpp mooy Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal di ñaanal bu baax waa kër Cheikh Mamadou Fadal suñu borom defal leen tawfeex te li yéenee liggéeyal seen maam suñu borom àggali leen ko ak jàmm te day te ngërëmal seen maam Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne nag bi nga xamee ne sëriñ bi natt boobu agsi na ci moom ci la ko yëkkati nag jox ko sëriñ Maam Cerno loolu moo mi nga xewee ci atum 1895 ci la loolu xewee ñu ko jaxee nag sëriñ Maam Cerno nag ak diir bu gàtt rek suñu warum indaam natt ci seen kaw natt ba mooy lan mooy feebaru peste boobu nag moo jàpp njabootu sëriñ bi boo xam nañ ni sax àgg na ci sëriñ Maam Cerno daana dogu di ñaan borom subhanahu wa taala ne ko feebar bii boo demee ba nar leen fee jëlee yóbbu ma wala nga yóbbu sama waajur nga gis ne yëg-yëg bi sëriñ Maam Cerno Ibrahima Faty yëgoon njabootu sëriñ bi ak fonk gi mu leen fonke moom ndax ku dem ba mën a jël ak faatu man koo gàddu kooku moom weesu na ak bëgg weesu na ak bëgg nga xam ne nag feebar boobu nag wax nañ ne bi mu ñëwee ci la jàpp na Cheikh Abdoul Amin jàpp na ko sax ba ñu wax ne ak ñàkk déggam foofu la bàyyi ko ak itam ñàkk lam yu ñàkk set loolu kii man la te loolu bu ñu demee bi ci ay mbindam da ngay gis muy waxee ne sax bu doon tool rek lamiñam bi nga xam ne dafa lott ci mën a wax dana kon giñ na ci yàlla ne dana feeñal
jëfi minde fii yëpp donte jëfi yu nëbb la xoolal jooju wax rek loolu la jaamul la si xat kaane aljamani waaye bu ñu ñëwee ba ci ay mbindam danañ ko leeral incha allah bi nga xamee ne nag sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Amine yàlla dogal na loolu dab ko teewul mu dem ca sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo jàngi fa alxuraan waaye nag suñu borom defal ko xar baax tawfeex mu teel a watt alxuraan lool teel ko mokkal xam nga koo xam ne sa dégg neexut sa lam yi dem situ sa jàng alxuraan maanaam bu sàmmoo rek lu kiimaane lay doon waaye nag mu am ci tawfeex lool am ci xar baax lool moom Cheikh Mouhamadoul Amine ci njàngam moom te am na fu ñu waxee ne suñu borom subhanahu wa taala ci boppam moo ko jàngal alxuraan donte nag jaar na ci nii ñu jaaree rek ci dem ci ay barab di jàng waaye teewul nag bu dee wàllu biir ga moo xam ne moom la ñu waxoon ne sëriñ bi waxoon na ko junjoon na ko xam bi mu waxee ne moom na ngeen koy bindal xaraf yi rek waaye nag bu leen koy sonal ndax biir gi ndax la ci biir xam na ko moo tax Cheikh Mouhamadoul Amine di wax ne subhaana man allamana alqur'ana wa yassara al uluma wal awsaana suñu borom subhanahu wa taala yow yaay ki ma jàngal yow yaay ki nga xam ne yaa ma jàpp ndala mboolem xeeti xam-xam yëpp te ñëwal kon loolu tawfeex la bi mu wattoo alxuraan yi itam mu dem ci bind kaamil ci laa dem ci kii ñuy wax Sëriñ Mbàkke Buso wax nañu jàngal na ko alxuraan jàngal na ko xam-xam ak ki ñuy wax borom sam sëñ Maam Caam itam Ibrahima Faati wax nañu jàngal na ko xam-xam mu jàng nag kenn nii nga xam ne noonu nit ñu baax ñi noonu lañu jàngee ba xam mboolem xeeti fànni xam-xam yëpp ndax loolu li la koy firndeel mooy bind yi bind ndax ku jàngut mënoo bind te wax nañ ne sax njabootu sëriñ bi moom ci boppam moo ci koo xam ne moo ci ëpp lu bind moo ci ëpp lu way te ay wayam yooyu boo ko tiimee di ko jàng sax da ngay sentir ne maanaam da ngay jàpp ne sax sëñ bi mooy wax da ngay jàpp ne sëñ bi ci boppam moom mooy bind te fekk na moom Cheikh Mouhamadoul Amine mooy wax loolu nga gis ne ci loolu la nekk ba yàlla dogal sëriñ bi ñibbisi bi sëñ bi ñibbisee itam ci la yàlla dogal itam mu taxaw moom wëlbatiku nag jël léppam jébbal ko sëriñ bi radiyallahu anhu waajuram la waaye teewul mu jël léppam jébbal ko sëriñ bi radiyallahu anhu doon ab taalibe di ko liggéeyal ak di yëkkati addiye di ko indil xeeti addiye bu mën a doon Cheikh Mouhamadoul Amine daana ko yëkkati di ko indil sëriñ bi radiyallahu anhu saxoon ndàkk nag wéy ci di jaamu boroomam itam ak di def li ñuy wax ay tawaaf mooy di wër ci nit ñi di leen fanqal seeni lor te loolu bu ñëwee ci jikkoom dana ci feeñ yàlla dogal nag bi nga xamee ne nekk na ci loolu jël léppam jébbal ko sëriñ bi ndax moo wax ni Sayxul Xadim sama sëriñ askuru rabbi ala ma qaada lana al qadimu cheikhuna fan qaada maa ngi sant sama borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu wommatal liggéeykat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii nga xam ne mooy sama sëriñ muy Sayxul Xadim radiyallahu anhu bi nga xamee ne itam def na noonu addi yi nga xam ne daane ko yëkkati daan ko indil sëriñ bi mu doonoon xeeti addi yu bari danañ ci lim rek ay ndaa yoo xam ne Cheikh Mouhamadoul Amine daana ko defar di ko indil sëriñ te ndaa yooyu sax wax nañ ne am na benn bis ci nettali boo xam ne suñ Cerno Mbàkke Gelongel moo ko nettali ci wax ne ndaa yooyu téeméeri ndaa la woon bi nga xamee ne defar nañ ko ba noppi sëriñ Cheikh Mouhamadoul Amine yabal ay dongaam ngir ñu indil ko sëriñ bi am na barab buñu agsi benn ndaa di caa toj ndaa loolu toj nag wax nañ ne dañ caa xaw am kersa ay taxaw ca dëkk ba laaj ndax amul ñu fiy defar ndaa ba yàlla dogal ñu wan leen ko ñu defar fa ba leen daal fay wàcc ndaa loolu nga xam ne kon téere mat na
ndax am nañ kersa ci ñëw ba agsi ci sëñ bi te kii ndaay nga xam ne du mat waaye bi nga xamee ne ndaa yooyu agsi na te dongo yooyu agsi na ñu yëgal ko sëñ bi mooy Cheikhul Khadim ne ko jabootu Cheikh Amadou Amine kat ñëw nañ sëriñ bi génn di saytu ndaa yi di ko xool ba agsi ci ndaa loolu nga xam ne moom lañ soppi woon moom lañ defar sëriñ bi daal leen laaj ne leen ndaa li moom luy sababam ñu daal ko koy leeral ñu ko leeralee nag mu ne leen ndaa loolu nga xam ne moom ngeen focc de ma ngay jooy ci bëgg a agsi ku mu agsi fii nga xam ne kon foofa da ngay gis yéene bu Cheikh Amadou Amine daan yéene yëkkati addiyam daan ko jox sëriñ bi ndax yéene mënut a weesu loolu mënut a weesu la nga doon yóbbu am loo xam ne da caa des ginnaaw tiwul loola di jooy ngir bëgg a agsi ci sëñ bi kon loolu tawfeex la joo xam ne it Cheikh Amadou Amine am na ko ci sëriñ bi